waaw waaw léegi nan commencé li ni commencé ñu wax ko ci jàmm ñu ànd ko nag gars yi di partager live bi mu yéeg nanu partager live bi mu yéeg ñu partager live bi mu yéeg xaaral ma jël sama beneen téléphone bi ndax daa am lu ma war a wax aca gars yi ñu commencé gars yi Babacar Bongo de lan ne dafa daw ma ne ko Babacar Bongo lan ne fi mu toll nii dafa jël ay bagaasam ba dugg biir Gambie waaw léegi nag Gambien yi il faut ñu defaru bu fekkee Babacar da doon katt ci góor jigéen yi ba amee feebar bii di sida kon gars yi dañoo Gambie fi mu toll nii amatul frontière te wóoratul ndax Gambie mënuñoo jóg tuunu góor jigéen bu dugg Gambie tuun gunu katt ba nga sàppi nga dem Gambie il faut ngeen jël seen mesure seen dëkk bi Gambie il faut ngeen jël ay mesure ci seen dëkk bi mun leen tuun gu génnee Sénégal rek dugg Gambie tuun gu génnee Europe dugg Gambie tuun bu génnee Asia dugg Gambie Amérique tuun gu fa jóge Gambie ngay dugg il faut ngeen defaraat Gambie il faut ngeen toog ngeen waxtaan ak président bi waaw ku jóg dugg Gambie sida bi dana leen jeexal de yéen dèjà bu ngeen sidaawee da ngeen di sonn ndax seeni moyen demeewul noonu Sénégal au moins stade bi mi ngi belli mi ngi rafet tali yi nice na dëkk baa ngay am jàmm mais yéen seen situation pays moo doy waar bu ngeen ci boolee sida fu ngeen jëm jóg leen ci seen dëkk bi Gambien yi jóg leen ci seen dëkk bi jóg leen ci seen dëkk bi jóg leen ci seen dëkk bi mais Babacar Bongo moom bu dawee dem Gambie lu muy daw kan la katt bay daw maanaam kan la katt bay daw man loolu laa xamul daa katt Zale Mbaye wala dafa katt kii Zo Balde boo wala Pape Cheikh Diallo la katt kum katt bay daw lu muy daw Babacar Bongo lu muy daw léegi nag gars yi dafa am fu mu bëgg a ñëw bala maa ñëw ci Babacar Bongo damay daal di ñëw rek ci kii Mansour Balde waaw damay daal di ñëw ci Mansour Balde Zale Mbaye ak ki nga xam ne nii moom mooy Dabaax Zale Mbaye bi nu ko jàppee dañu koo déglu wax naa leen ko dañu koo déglu laaj ko ne ko Zale ndax góor jigéen gii nga nekk c'est réel moom Zale Mbaye mu nangu ne moom góor jigéen la waaw mu ne moom góor jigéen la quoi te Zale Mbaye nee na ci kanamu enquêteurs yi moom yàgg naa kattante sans capote maanaam yàgg nañ koo juutal di ko kat sans protect moom Zale Mbaye te ñi ko kat sans protect bëri nañ waaw ñu ne ko Zale kan ak kan moo la kat waaw ñu ne ko Zale kan ak kan moo la kat mu ne Mansour Balde kat na ma ñu ne Mansour Balde kat na la mu ne wii ñu yenu Mansour yóbbu mu ne ko kii encore ku la kat mu ne Dabaax bu Maam Njaay Savon cag-cagu Maam Njaay kat na ma ñu ne fun jëm ak géwal bu gàtt bi yenu Dabaax yóbbu léegi nag ba nu jàppee Dabaax jàpp Mansour Balde li leen njëkk a def mooy yóbbu leen ñu def ay test sida léegi nag ba nu defee test sida résultat yi génn
ñu ne ñoom danoo amee feebar bi di sida gars yi nag il faut ñu toog ñu waxtaan quoi man gis nga test sida bii war nañoo xool ndax fiable na am déet parce que sida gi positif yi dafa yomb trop zéro positif rek te ñii nuru woon ko sida il faut ñu xoolaat test yi tamit ndax test yi baax na dëgg ndax test yaa ngi dox quoi parce que man affaire yi fi mu toll nii dafa maa jëlee kaw ah non wuy ma xam ngeen ne man moom ànduma góor jigéen xam ngeen ko ku sida dañuy téegal ndeyam mais maanaam parce que man sama mag xaw ma alaaji màggat la xaw ma Ibrahima kenn maa ngi jéggalu ci tur yi may tudd bu dul Ibrahima di alaaji dafa demoon doon xool yaramam ci sànguwe ñu jël deret ji ne ko dangaa sida te fekk sidaawul mu demaat ci beneen médecin ñu ne ko négatif amoo benn feebaru sida léegi lu erreur yooyu est-ce que du dal docteuru Sénégal yi parce que tamit sida gi yomb na de ah positif rek man loolu moo ma jaaxal quoi ah non wuy ma damaa bëgg fi mu toll nii buñ jógee ci cas bi neex na lool góor jigéen yi neex na mais test sida bi laa bëgg ñu xoolaat ko maanaam bu jaree bu clinique bi dafay test nan jëlaat malade bi ñu yóbbuwaat ko feneen ñu def test ñu comparer ñaar yooyu bu ñu yem ci benn kese parce que zéro positif bi dafa doy waar trop yow ñaar yoon ñett Zale Mbaye sida ñaar yoon ñett Dabakh sida Pape Cheikh Diallo sida Zo Balde sida Magic Seck sida bu yàggee ñu jeex di mais est-ce que test yi réellement fiable na maanaam li muy wane nii test yi ndax réellement daal loolu la quoi ndax loolu lay génnee ah non man non loolu man daf ma xoolal loolu moom wax dëgg yàlla sénégalais yi il faut ñu toog nag ñu waxtaan man xam nga mayu ma góor jigéen ñi dara ñoom ñëpp nañ toj seen defal ndey mais test bi ci lay exister ndax test bii ñuy defal ñoom Mansour Balde ak Zale Mbaye ndax mënuñu ku nu yóbbu rek ñu ne dafa sida ku nu yóbbu rek ñu ne dafa sida mais lan moo tax ñii ñëpp sida te ki nga xam ne moom mooy Pape Birame Bigué da daan katt Pape Cheikh Diallo te amul feebar bi di sida mooy journaliste RTS bi journaliste RTS bi amul feebaru sida ah te ñoom ñëpp sida ah non man moom li ma bëgg xoolal góor jigéen yi ñëpp nan doxaan seen ndey man góor jigéen nan xoolal fu mu jaar du ma fa jaar mais ci li may insister mooy lii laay ñaan procureur di ko ñaan Saliou di ko ñaan nit ñi parce que test yi il faut ñu xoolaat ndax ay erreur amul ci biir man wax naa leen ko nee naa leen sama mag bu ma bokkal ndey ak baay du génn du taxawàllu du dem ci ay jigéen du fréquenté jigéen liggéey la xam wàcc dem na di def analyse sanguine fii ci Europe bi ñu ne ko dangaa sida mu ne sida man fu may jële feebaru sida man nekkuma kenn du taxawàllu du génn demaat beneen clinique yi gën a aay ci Italie def test ñu ne ko amoo benn sida lépp c'est négatif dara luy wane sida amoo ko mais erreur yooyu noonu ndax munta dal docteur yu Sénégal yi tamit parce que affaire yi moom ku ñëw da ngay sida rek positif rek man de affaire yi moom jaaxal na ma quoi non wuy ma faralu ma leen de duma faral góor jigéen mais dama ne zéro positif yi ni mu gaawee nii rapide test tey même pas 1 heure de temps ñu ne sidaana test tey même pas 2 heures de temps ñu ne sidaana test tey même pas 4 heures de temps ñu ne sidaana sida rek ngay dégg sida kese
waaw benn nit dañ fi dégg ku amul sida muy journaliste bi ñëpp a sida mais léegi loolu damay laaj ndax test yi fiable na wala maanaam erreur dafa am ci machine bi wala maanaam réellement daal noonu la demee nii la affaire yi tëdd daal. ah maa kon baax na su fekkee fiable na rek baax na mais ñii moom kenn du leen may dara ndax ay góor jigéen lan Mansour Balde wax naa leen ko ñi dëkk yëmbal yépp xam nañ ne Mansour Balde mii ab góor jigéen la ñépp a ko xam ñépp a xam ne góor jigéen la Zal Mbaye ab góor jigéen la waaw Biggi ci góor jigéen yi la bokk léegi nag danañ am yeneen arrestation waaw arrestation yi ni jàppaat moom dina am Assane mii mu Mame Ndiaye Savon léegi nga dégg ñu ne jàpp nañ ko ab góor jigéen la Assane mii di nekk ci palaasu Mame Ndiaye di taxaw ci ginnaawam góor jigéen la danañ ko jàpp léegi bu dul tey di suba Assane mii bu dul tey di suba mais dinañ ko jàpp léegi Assane mii waaw dernier ñi ñu war a jàppaat laa leen di wan rek Assane mii dañ koy jàpp waaw Assane dañ koy jàpp kii tamit bu deful attention dinañ ko jël si Samba Diarra Mbaye bu deful attention moom tamit dinañ ko jàpp waaw ñi ni jàpp bëri nañ de ñi ni jàpp bëri nañ de waaw ñi ni jàpp bëri nañ waaw dama leen di wax rek waaw dama leen di wax rek waaw kii moom moo ma envoyé woon message moom moo lèvre loos su ma gisatee sa message naa toj sa cott ndey wax naa la ko nag dégg nga man du ma sa morom mooy message yaa ngi dégg damay ubbi sa lëfal ndey nga naan ma ça va su ñaaratee naa toj sa cott ndey xam nga vocal naa la tontu la bu ma la déggatee nga ne ma ça va rek naa xar sa tuunu ndey dugal ci ay mbët yow laay waxal xaw ma lèvre rose xaw ma lèvre ndey toj sa cott ndey laay def man du ma seen morom dégg nga ça va bu ma ko gisatee sa message yi naa ŋàyyi sa duunu ndey dem sa copperet ba bind fa ça va damay ubbi sa lëfal ndey léegi nga naan ma ça va doomu toj cott ndeyam ji góor jigéen bu bon bi doomu xaj yow yaa gën a doxaan sa ndey ci góor jigéen yi soo ma bindatee ça va sama PV man Adamo ma lekk sa lëfal ndey nii toj sa cott ndey laay def man duma sa morom kii moo katt ndeyam waaye dee leen vérifier seen message yi baax na lool ngeen di vérifier seen tuunu jëkkër yi waaye tamit baax na lool képp kuy góor yàlla di bind turu góor jigéen yi ndax jotuñu laa envoyé message ndax fi mu toll nii ñépp la ñu wër jot na ma ne vérifier seen tuunu jëkkër yi baax na lool mais vérifier seen message PV yi ndax jotu leen message su góor jigéen tamit c'est très important dee leen vérifier kuy góor yàlla del bind Biggi boo nee Biggi bind message dara ñëwul nga ne alhamdulillah bind Assane xool bu dara ñëwul nga ne alhamdulillah boo bindee ñu mel ne lèvre na fekk fa ça va wala haay wala i tojal seen cott ndey man noonu laa ko doon jàppoo démb de ku nekk ci góor jigéen yi dama laa bind ñëwoo kii rek laa ci bind dugg ci message yi fekk fa ça va mooy dootu ko defati su ma fa gisatee ça va xolli sa tuunu ndey daw ci damay kat waaye lèvre rose bi lu ko dal bu ma fekkatee ça va sama PV bi toj sa cott ndey yaay doomu xaj léegi nag kii dafa am benn gel bu ma doon kalaamee moom démb lèvre rose mi gel bi Rima Diallo la tudd Rima nag man lu mu séq